مميد كل أولياء الرحمن أبو العباس أحمد التيجاني سنگ بمود شريف الفاتمي يا بيت يا متسري يا شيخنا التيجاني يا مولاي يا فيتك ومولامي والويا يا خطب يالا لا joxe may ya bëgg la te topp la mooy liy jëriñ yoonu tijaani ya gën na bépp yoon jaamu yàlla lay digle suba ak ngoon ngoyal te toppal doo rëcc benn yoon ñëpp lay naw te di la roy ci saw melin wird salaatul fatiha moo bëri ngëneel Cheikh Tidiane Chérif moo ñu ko bàyyeel yeneen ba di maamam mooy ki ko jagleel mooy yiw gu ñu toll rëy na ci aw jëfin maam ja moo di imaamul mursalina sët wa moo di xutbul aarifina mooy ki doon maam ja lii leer na ahmad moo di turam neex ni lem ci gémmiñ yow mi bëgg bokk ci aw njabootam wéyal fa ñi mu tànn def leeni ndawam ñoom ñi fi wutu cheikh ci bépp anam gaawal te dem soppil sa doxin jëlal wirdu wi te bul ko boole ak weneen soppal cheikh te bul ko yamale keneen wóolu ko te topp yoonam bul dem feneen cheikh mooy sa garanti mooy ki lay jëriñ fonkal julli taalibe cheikh du faat waxtu fonkal jàkka bul ca ne sax di waxtu teelal dem jàkka tey daagu bul di waaxu jiite ñaari ràkka nuyu jàkka ja di teggin bul di xarab nitu yàlla ak kum ci doon bu dul tiijaan it jox ko cër gi mu moom fonkal te bul di ziyaara waru la ci moom yow taalibe cheikh lii mooy sa doxalin ñaar fukki ponk ak ñett la yoon wi rëdd jàngal ba xam leen jox leen seeni gëdd nga doora woy ca kala doy ndem mooy li nga bëgg jëfe lu ni mel moo di woomal saw dundin ku jokk ci cheikh doo réer fii soo daan koo songal cim xeex itam yaay kiy daan bu ëllëgee incha allah kenn du la tegi daan cheikh ay ki ko waral mooy sunub sëriñ